Le 12 juin lañu fa demoon di ko ziyaar yaay newoon nañu matal bii ziyaar ñu fexe jox ko aadiya bu jar ndax ñun ak maam lépp la jar maam rafetal na fu mu mësa jaar maarifa mooy dalinam maandu mooy doxinam maam fu mu jaar nga xam ko donte musul bëgg ku ko xam si liggéeyal yàlla la dund si bëgg yàlla dundal sunna xam sharia boole ko xaqiiqa maam kum xam dimbali na la si xettali jaami yàlla yi la dëddoo mësta laaj nit weexal ngir faj ko mësta dañ di xeexal dëgg doyloo bàññes moo di sirroom maam moo di maam Ousseynou di saytu jóobam gaa di jupp ñoo ngi koy jaal suñu wéeruwaay bu mag bi yaay lu tax ba nu xam ko waay ndax ku fa wax moo di ku tax ku jàpp maam moo la ci ñaax yàlla xiir ñu ci di ko roy ak wëy ci barkeem ahmadu mata wëy barakati allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Le 12 juin lañu fa demoon di ko